Mouhamadou Diop chef de village Gabar 2 commune Léona arrondissement Sakal région bi Louga. programme lotissement bi li ma ci metti moo di dama def demande jébal ko maire négligé ma boobaak léegi 2003 la woon mat na fukki at ak juróom-ñett population bi nga xam ne moom laa ko demande woon daanaka ñëpp mësoor nañu léegi amuñu kër ñu ngi yori jabar yori doom amuñu fu ñu dëkk maire nag jaar ci gannaaw lotissement bi nga xamee def na ko daf man dañu ma ne waxoon dana ma woo jox ma sama quota bi maa xam ne moom lay jox population bi ndax maa ko demande woon ba mu defee loolu nag ba pare léegi lotissement bi ba pare ba mu pare dafa daal di denc dossier bi nangu ma ci wax dara woowu ma joxuma ma jékki-jékki gis nit ñi muy jaay booru tëli bi di jaay booru kër yi fi jege nga xam ne fi laa dëkke loolu moo indi sama juumoo ak moom léegi nag dafa mel dafa xaajale ndax li mu xaajalee moo di am na population bu nga xam ne ci sama biir population la ñu bokkoon ma boole woon leen ci demande bi léegi nag dafa mel dafa beddi ñooñu am ñu mu ciy waxal di leen joxe ay kër ñuy ñëw di programme yi pour taxawal kër yi loolu nag moo indi sama jafe-jafe te xale yi taxaw nañu masoor nañu bëgg nañoo dëkk te fii mooy sunu cosaan amuñu fenn fu nu jëm lu dul fii kon nag nit moo maire chef de village bu joxee kayitam jox damaanam ñu kenn contrôlé wu ko kenn toppatoo ko kooku xam nga jafe-jafe lay jur waaw lu mat juróom-ñetti at maa ngi kiy topp bi ma bindee demande bi 2003 la woon ci juróom-ñetti at la commencé def lotissement bi mu ko defee pare nëbbaat ma ko encore dem jaayaat di ko jaay ñeneen li ma ci xam loolu moo di dañoo ñëw rek fekk ma fii ma seen ñu taxaw ma ni lii lan la ñu ni dañu fi am kër ma ni loolu mënta nekk ci laa bind nag demande bi daal di koy jàllale ci autorité yëpp kilifa yëpp jot naa leen ko léegi nag loolu moo tax moo waral xeex bi xale yaay nekk sama gannaaw ni tax ñu taxaw nii ñii ñëpp ñu ne genn wàll gi ñëwul ñii dañu présenté wu rek kon xam nga fii population moo fi ne léegi nag loolu mooy sunu naqar mooy sama naqar te man awma lu dul samay njaboot ji de sama doom yi nga xam ne dañu bëgg dëkk cosaanoo fii ñoom laa bëgg ñu dëkk léegi di am seen programme mën liggéey seen liggéey mënuñu dugg a gaal mënuñu mbëkk mënuñu dem fenn kon fii la ñu am lii daal mooy sama métit moo ma tax di xeex moo ma tax di coow mu ma joxee fu ma dëkk fu njaboot gi dëkk jox leen li nga xam ne mooy 300 parcelles yu ma diggoon bu ma ko joxee ma négocier xool ba xam xale yi daañu mat wala duñu mat bu ñu matul it damay ñaanaat problème yi toog naa moom ndax su préfet bi ñu fi déplacé nii moo di awa bokkum woo na ma am imam bu ma àndal ak responsable yi nu bokk dem ba nu demee toog lew na léegi su préfet ni que léegi maire da ngay waxtaan ak chef de village ndax man attewuma leen dama ñëw pour waxtaan ak ñoom pour ngeen a jubóo léegi nga jox ko li nga xam ni moom la bëgg mu ne ma man fukki kër la ma man jox ci demande bi ma ne que man fukki kër soxla wu ma ko parce que man dama yor population te demande bi maa ko defoon nit nag mënul def demande am ba pare dénk ko joxatoo ko nga koy jaay ñeneen mu wëlbatiku di la laaj nga naan ko fukki kër laa ci joxe te ñoom ñu passé loolu mënuma ko dékku ci la xeex bi commencé waat mu ni sous-préfet bi bàyyi ma ak ñoom ma ne ko ne nu bàyyi yow mu seet réew mi xanaa am na yoon wala am na lu fi war a am rek lii day mooy coow li fi ñu jëm nii sous-préfet bi bees bii fi ñëw barki ne ma woo na ma recevoir na ma sàkkal am na délégation bu ma àndal nañu waxtaan nañu am na condition yu ñu waxtaane li nga xam ne moom la wax nee na ma dana fi yebal chef serre ñu collecteur place bi beesalaat ko bu ko defee ak domaine président domaine ak chef serre bi ak man chef du village bi ak ñaari zone yi nga xam ne ñoo présenté xale yi fii léegi nag loolu ñëwagul dégg naa nag joxe na dimanche bi nag man dégg am na quelques nit yu ma ko dégg waaye man kenn taxawal ko man ni ma dimanche daanu ñëw maa ngi leen di xaar nag loolu nag laay xaar buy ñëwee buy ma defalee li nga xam ne moom laa bëgg population bi d'accord ci ñu programme jamono ñaay waaye jox ñii bàyyi ñii am ñoo ñëw di wax ak moom mu leen def loolu xaajale ay dëkk la te loolu moom taxumaa jóg man te ñi mu may xaajaleel de bokk ñu ci dëkk bi duñu fa fay lemp moo la ñu fi dañu fi ñëw rek nekk fi di liggéey dégg ko mu am fi seeni tranga ñu bokk fi nekk nu bokk dëkk bokk lépp nu bokk ndey bokk bàyyi kon bu demee bay dinu xaajale ñuy dem ci moom di wax ak moom mu leen di am lu mu leen di defal ñu leen defal ay këyit ñu ñëw war tàmbali ci man sama professeur bi taxaw kenn mënu ci am benn mètre bu mu mën a dëkk loolu moom mënu ma ko nangu lii rek mooy jafe-jafe bi du leneen léegi nag na nga koy jooytu di ko jàllale autorité yi ak gouvernement bu bees bi nga xam ne mi ngi taxaw di jub ak jubanti li ma leen di laaj daal moo di njaboot gi laa am mu ngi sama gannaaw li ñu bëgg moom rek laa bëgg waaw xeexuma nag xuloowum lu ma mën doon ci yoon laa koy teg maa ngi wuti yoon nag lu ñu ma mën a jàppalee nag ba man sama njaboot gi taxaw man am fu ñu dëkk man defal seen programme man loolu laay sàkku waaw asalaamaaleykum ñun la jeunesse Gabar 2
ñi ngi woo monsieur le président Bassirou Diomaye Faye dan am lu ñu metti te monsieur le maire moo ñu ko teg depuis ay at a ngi nii ñuy topp suñu ginnaaw parcelles yi pour dëkk nanguwuñ ko jox xanaa lulum di ko jox ay étranger chef de village moo demandé woon lotissement bi pour mu defar ko pour mu jox ko xale yi dëkk bi mais monsieur le maire deful loolu dafa lotissé dëkk bi pare te lotissement bi jaarul yoon ndax terrain yaa ngi nii aménagé ko defu ko dara ay garab yi ki garge ñoo si nekk mu ni da koy jaay frais de bornage 100 000 te loolu amul fenn Jamhiyatu ba nag jawaay doole gi mu nekk dafa jeex li amoon amatul ñi ngi woo président monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ñi ngi leen di woo ñun population Gabardo sonn nañ Jamhiyatu defi fi courant baa ngi nii ñëw ba jub dëkk bi jàdd dem wuti benn village bu ñuy wax ñayam boo xamante ne ay mbokkam ñoo fa nekk ñun population Gabardo wàcceeluñ courant defuñu dara amul ndox amuñu dara amuñu école daf ñuy xeex nag di peyaata ngi nii mu ñuy xeex moom lan fal moo nekk maire soxlawuñu maire ñun suñu suuf lan soxla waaw fi mu toll nii nag am na ñuy ñëw di natt si di jëm dëkk waaye ñun luñ si bañuñu ko ñu ngi leen di woon nag ñu àttee ñoog moom fu ñu mën a yóbbu ñu àttee ñoog ñoom waaw Jamhiyatu ba tooñ nan fii la ñëwoon ni daf fiy tabax hôpital boo xam ne day faj cancer te hôpital bu mën a faj wee sax Jamhiyatu ba defu ko fi. waaw asalaamaaleykum man la Abdoulaye Diop dëkk Gabardo fii nag li tax ñu jóg li ñu naqadi daf ñu yàgg naqadi te kenn teguñu ko ku dul monsieur le maire ndax depuis 2003 la ñu commencé xeex bi nag bi ñu commencé ay mbokkam moo taxoon ñu sumb xeex bi ndax dañu commencé ni cëpp ay mbokkam ñëw ni dañuy séddoo suuf si dañ leen di sédd seen wàll ñu ne que ñun amuñu lu ñuy séddoo ak yéen ñun ñu am suñu population lañ koy jox keneen ku fi dox ba agsi ñu sédd la depuis boobu ba léegi ñi nga xeex départ bi def nañu suñu plainte def nañ suñu demande bi ñu wàccee ko ci liñ fi jot a def avant ñu koy def sonn nañ si ba autorité ci kaw ñoo monsieur le maire defal lotissement bi mu defee lotissement bi muy 34 parcelles lañ fi lotisé biñ koy lotisé ay corde ay buumu caxat lañ ko doon lotisé bi ñu lotisé 34 parcelles yi chef de village ñu ni il faut que da ngeen di fay frais de bornage bi ñu nee il faut que ngeen di fay frais de bornage ñu ni d'accord il faut que ñu fay frais de bornage kon mënul ñàkk il faut que ñu fay frais de bornage ñu ni frais de bornage bi 10 000 francs la ñu d'accord ni 10 000 francs la ñu dajale ba am 390 000 ñu ñëw nattal ñu 34 parcelles bi ñu nattalee 34 parcelles yi chef de village wàññi 390 000 teg ci loxo imam wàññi 390 000 yi toog ci loxo Ousseynou Demba léegi chef de village di laaj reçu mënul fexe ba am reçu depuis lors mi ngi koy laaj mënul fexe ba am reçu laaj ni ko guddi laaj ni ko bëccëg boobu biñ koy def boobu liste monsieur le maire nekk fi bi monsieur le maire ñëwee bi mu ko laajee mu ni ko daañu la jox reçu depuis booba joxuñu ko dara léegi nag foofu la xeex bi tàmbalee bi ñu joxee 300 parcelles yi 34 parcelles yi ñu dëkk si biñ si dëkkee bi nga xamante ni loolu jeex na chef de village dem ci ni ka man kat li nga ma joxoon jeex na te sama population taxaw nañu bëgg nañu dëkk mu dënnirlu ko mu dellu ko waxaat mu dënnirlu ko ba am benn yoon boo nga xamante ni dañu fi ñëw bëgg fi def loo nga xamante ne nanguwuñ ko ñu porté ñu plainte yóbbu ñu gendarmerie bi ñu yóbboo gendarmerie bi ñu demee bi ñuy waxee ba pare la ko commandant Jemme ni que monsieur le maire nattalal chef de village dëkkam nattal ko dëkkam te jox ko mu d'accord nat bi mu ñëwee indi fi simaam ñu nat ñu mool bi ñu moolee ba pare ba mool yi wow ñu ñëw fi équipe bi ñëw fi ànd ak chef de village ñu tracé parcelles yi nag li ñu leen tracé kenn deful benn kii aménagement dañ ko tracé si kaw ay garge si kaw ay garab ay kaw montagne si lañ ko placé loolu nag xaw nañu jaaxal waaye nag
ah comme moom ñun dañuy deflu ah ci dañuy defal rek ah ñu jàpp ci loola léegi nag ñu wax chef du village bi mu paree ñu wax chef du village ni que pare na bi mu paree ñu ni que bu affaire bi bu paree daañu plan bi bu paree daañ ko indi daa ci am benn boo ci amee benn ba pare bala ñuy commencer daañ la jox sa quota bi nag kenn joxu ko am na benn partenaire bu fi ñëwoon bëggoon ñu tabaxal hôpital moom maire xam na ne lii am na ci intérêt léegi mu ñëw wàññeeku ñëw ni dafay juboo ak population bi ñu ne ko d'accord bi ki nga xamante ne mooy promoteur moo jëkk ñëw fii bi mu jëkkee ñëw fii ñu ne ko da ngay wax maire na ñëw fii waxtaan ak ñun ba ñu juboo bu ñu juboo ñu soogee bu fekkee jubóowuñu loolu du mën a nekk mu dem woo maire ànd ak maire ñëw fi ñu waxtaan ba juboo ñu ni que li nga xamante ne daal suñ li population bëgg soo ko defee wallaahi hamdu soo ko defulee dara du mën a sotti li ko population bi wax mooy lan nee nga 500 parcelles nga fi def 500 parcelles yi ñun 300 parcelles yi nga ñuy jox nga jël de sa 200 parcelles loolu la ñu d'accord ak moom mu d'accord ni amul benn problème li mu jëkk wax sax mooy ni li fi nekk terrain yi fi nekk dañ leen di lotiser waat danaa indi ku ko lotiser ma fay ko sama xaalis indi ciment ñu mool ko ñu mool borne yi ñu defar ko léegi ma jox leen seen 300 parcelles liñ ko wax mooy boo def fii lotissement bi yem fa ngay commencer wàññi sa 200 parcelles le reste nga bàyyi nga jox ko ñu muy 300 parcelles yi si des nga jox ko ñu parce que ñun choisir nañ fi ñu bëgg dëkk choisir nañ fi ñu bëgg dëkk ak suñu njaboot choisir nañ fi ñu bëgg dëkk ak suñuy dëkkandoo ak suñuy am di jàmm léegi nag yow boo ñëwee commencer fi parcelles yi yem wàññi sa 200 parcelles fu sa 200 parcelles yi am nga yem foofu lii la ñu d'accord ak moom mu dem ba ci biir benn conseil bu ñuy wax Assane Sow génnee ko ci loolu ak Ousseynou Demba ñu génnee ko ci loolu looloo tax nag ah biñ ko génnee ci loolu nag ah ñu commencé def seen kii yooyu seen yooyu ñuy def ñu toog ba ci yàgg Assane Sow ñëw fii ànd ak ay famille ñu ne dañ fi am ay parcelles ñun ne nag loolu mënta nekk ndax maire am na lu mu waxante woon ak ñun te loolu sotteegul kon nag dara mënu fi sotti te loolu parewul loolu nag ci la ñu nekk woo nañu keroog ñu dem sous-préfet ah li nga xamante ni mooy wax bi li nga xamante ni moom la population bi d'accord mooy ñoom daal li ñu wax mooy seen suuf lañu soxla actuellement soxla wuñu leneen ñoom seen suuf lañ soxla négocier wuñu waxtaanuñu góor waxtaanuñu ak jigéen ñoom seen suuf lañ soxla loolu la population bi ñoo ko waxal seen bopp ñoom nee nañ seen suuf lañu wax soxla ñun nag commencé ci chef de village ak notable yi fi nekk yëpp ànd nañ si ak ñoom ndax amuñu lu dul suñu njaboot lañu am suñu njaboot lañu fa kon nag lii rek lañu bëgg nañ ñu bàyyi suñ suuf sous-préfet nee na dana fi ñëw ah bu ko neexee waaye li nga xamante ne mooy li am daal mooy ñun soxla wuñu leneen suñu suuf daal la ñu soxla mu gudd mu gàtt suñu suuf lañu soxla soxlaatuñu lotissement soxlaatuñu leneen nañ ñu jox suñu suuf mu jeex tàkk loolu daal lañu soxla